asalaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali répété na rek yéen a ngi ñuy suivre si suñu biir chaîne bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax ba dee c'est la première fois ngeen di doog a tombi seen vidéo ñu ngi leen invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen i vidéo voilà tey nag dañuy ñëwaat ak yow si benn astuce maanaam tey si telegram dañuy ñëwaat ak yow ñu gis ay astuce yoo xamante ne si na war nañ ko mën a partager ak yéen si telegram la ñuy ñëw wala leen si ay quelques astuces yu am solo quoi si ay secret xamante ne si tamit mi ngi si biir telegram bi en plus yow bu fekkante ne amu ko telegram wala téléchargé goo ko bon am na benn vidéo bu ñu si defoon wax nag ngay ibbee telegram yëpp vidéo bi daan nga def si suufu description bi sax. soo demee foofu di nga mën a am di nga mën a am vidéo bi nga seetaan ko xam ni ni ibbee telegram bi bii nag dañu leen di wan si biir telegram ay astuces ak yooyu nag ngay envoyé nag ngay programme ay message maanaam si biir telegram bi en plus nag ngay envoyé message vocal ba pare di filmer sa bopp maanaam booy envoyé vocal téléphone bi day obligé di la filmer sa kanam ngay envoyé message vocal yi loolu lépp am na si biir telegram bi ak nag ngay envoyé message nga jum si message bi au lieu que nga supprimer message bi mais da ngay demaat nga modifier ko quoi te du nekk ñaari message loolu lépp daan leen ko ñëw wan si astuce bi nii ñëwaat def ak yow si biir telegram léegi intro ñu bàyyi leen ngeen déglu intro bi noonu ba pare oui tout d'abord voilà léegi dañuy ñëw ñu dem telegram ñun fekk noonu am suñu telegram ba ibbi ko pare ba koy utiliser quoi léegi yow boo ñëwee si telegram ni par exemple ñu duggoon fii si kii nii di ko envoyé message par exemple lu jëkk dañuy envoyé message par exemple ñu def salut kii comment tu vas voilà léegi ñu def salut comment tu vas nii par exemple ñu dañ koy def envoyé léegi suñ ko defoon envoyé nii ñu jum si message bi nii bind nañ message bi nii mais dañ see jum nii quoi léegi da ngay appuyé message bi nii boo appuyé message bi nii da ngay ñëw fii nii si crayon bii nii nga cliquer si boo si crayon da ngay am obligé nga mën a modifier message bi comme ça nii ñu defoon salut comment tu vas bu ñu neexee ñu effacé waat ko ñu effacé lépp ba effacé lii maanaam bala ñu bàyyi si salut bi rek. di defaat comment voile xam ñu bind lii rek léegi xam nga lii lañ jëkkoon envoyé yaa ngi gis ni salut comment tu vas mais mën nañ kaa modifié waat fi envoyé te bii nii day daal di deñ bii nii mooy continuer quoi léegi ñu def envoyé gis nga automatiquement da ngay daal di gis message bi moo nekk noonu quoi message bi moo nekk noonu dem na. léegi bu fekkonte ne da ngaa bëgg a programmer message da ngay cliquer nii plutôt fekkante ne da ngaa bëgg envoyer message vocal ba pare di filmer sa bopp icône bi ngay téye boo defee nii ba lii nii mel na ñëw saaru icône telegram bi nii boo si da ngay daal di gis muy filmer ba pare en plus day ànd vocal bi quoi yaa ngi gis filmer ba pare en commencé àndaale yaa ngi gis nii. voilà yaa ngi gis ni man ngay envoyé voilà bu message bi àggoon nii boo koy diglu en attendant ñu bàyyi vocal boobu dem léegi boo envoyé woon nit message nga bëgg envoyé nit benn message ba pare bëgg kaa programmer par heure quoi léegi ñu def sali nii léegi boo defee sali nii pare si icône bii nii par exemple ñu def sa ñu def si kii bi nii sax mooy def sali léegi icône bii nii ngay gis moom ngay bës tee boo ko bësee tee dina la woon fii envoyé bu xamante ne si na pour programme nga def ko nii maanaam aujourd'hui bu ñu nekkoon ñu def ko mi nekk 20h42 neexee ñu programme ko par heure neexee 11 wala 12 février mu fa yaa ngi 12 février wala le 14 février nga def yëpp maanaam heure bu xamante ne si ne heure boobu ñëw na rek ay 20h40
léegi bi heure bi ñu def ko 20h ñu def ko 20h pile moo nekk nii maanaam message bi heure bu 20h rek message bi day daal di dem si moom quoi fii waaye message de programmation moo nekk nii heure bu 20h jotee rek si le 14 février heure bu 20h jotee message bi day daal di dem léegi nga bind fi beneen message bu xamante ni si ne maanaam heure bu nit ki nekk en ligne rek message boobu dem léegi ñu dindi commencé bindaat ni kañ supprimer bi pare wala maanaam da ngay bind message bu xamante ne si ne dan nga programme moo tax d'abord noonu rek ngay programmer message yi ba xamante ne si ne heure bu fekkante ne rek programmer message heure boobu jotee rek message bi day daati dem quoi te c'est lu facile simple dugaan nii pour nga maanaam fii nii si suuf mooy sélection bi envoyé la sélection maanaam heure bu xamante ne si ne moom nit ki nekk na en ligne rek heure bu nekkee en ligne lay doog a gis message bi quoi mais mën nga ko envoyé lu yàgg heure bu nekkee en ligne lay doog a gis message bi voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu lañ leen waxoon daan ko partagé ak yéen te bu fekkente ne nag c'est la première fois ne yow yaa ngi doog a tombé suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen vidéo xanaa dañ lay dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.